c'est juste que président moom moo ni ci exposé des motifs damaa jël décret bi ndax assemblée nationale daa jël loi dàq élection mu ne ko ginnaaw dàq élection bi. assemblée nationale dindi naa ko décret bi amatul objet. d'accord. waaw maître li Amadou wax daa kën ko ci. déedéet dëkk de Amadou maître wax na dëgg. la loi. dafa am ay tolof ñaar. c'est sans objet. oui ma maître noppi wuroo wax. nga déggee. xaaral ma ñëw rek. waxal. donc mu bind ci biir considérant bi ni datu élection bi mënatul nekk le 25. kon kay décret bu njëkk ba convoqué woon lan mooy njariñam. kon loolu. ñaf nañ leen 1-0 bu sap-sap. bëgguma boo ko bëggee de maître noppil. moom la basé wu mayuma la. sa wax su jotee da nga wax. bu la nee defal naa rek. dafa ni. waaw. maître noppi s'il vous plaît. dafa ni. maître noppil. amul nag laa lay wax benn sénégalais boo am si Amadou Julde Ba dina def caravane am ngay topp ci ginnaaw naan da nga koy woy. Amadou Julde Ba bi moom fu mu jógee. mais Amadou Julde Ba la tudd. ok Amadou Julde Piita Ba. Pita Ba.